ma laaj maa ngi lay nuyu li nga laaj am na solo laaj bu njëkk bi mooy je crois que ci cas côté album bi pourquoi ma woy ko man kese n'est-ce pas am na ci sax benn loo xam ne medley bi je crois que maa ngi ci boole y a 7 ou 6 morceaux yoo xam ne yi bon donc du c'est-à-dire je l'ai fait naturellement xalaatuma woon man moom samay affaire c'est naturel quoi bu ma xalaatoon tamit aussi invité woon benn artiste donc bu boobaa dama koy dox mais yàlla xam na ko dafa tombé bon boobu maa ngi concentré wu ci liggéey bi benn concentration boo xam ne xalaatuma woon sax loolu quoi mais lu ma neex lay doon loolu def beneen album parce que loolu incha allah rabi dinañ ko defaat du ñàkk ma invité ñaar ba ñett sax loolu amul problème mais dafa tombé rek quoi ma xalaatuma ko woon quoi sincèrement ba pare prévoir ma ko woon aussi prévoir ma woon vraiment dama bëggoon concentré wu ci li ma doon def donc loolu kese la mais du dara parce que maa ngi am rapport yu bien ak musiciens yëpp li ko commencé ci booy rappeurs yeeg musicien mbalakh maan yeeg taasukat yeeg ñëpp par aw ma benn problème ak booy yi quoi man moom côté boobu maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax donc tey jii ku ma ci soxla woon ba ci grand yi aussi ku ma ci soxla woon nee na grand kat dama bëggoon nangam wala comme ni ko grand vieux mag waxee man xam naa ne yàlla mën nañu ko yombalal quoi pour te dire que ni comme aw ma kenn ak xaar ma yàlla quoi waaw muy question bu am importance mais loolu rek la mais sinon beneen yoon dinañ ko def on va le faire. Question wu affaire yi ma doon wax sànq aussi ci cadre musique bi feebar bi nii coono bi ci nekk seulement aussi influence bu bëri mi ngi ci boo xam ne boy yi mënuñ ci dara parce que actuellement nii li ñuy dund la yàgg na depuis 2000 bi technologie bi explosé comprendre nga xam ne bi computer boo ko yoree possibilités yi ngay am dafay bëri ba nga xam ne dafa dem ba tayalloo nit ñi quoi. est-ce que comprendre nga dafa am c'est-à-dire technologie bi dafa am côté bu positif am côté bu négatif côté bu négatif bi nag li muy yàq moo bëri ñun ñëpp xam nañ loolu jarul ma sax mooy expliquer bon bu fekkee nag da nga mu tombé yow nga nekk benn nit boo xam ne da nga bëgg benn affaire bu je ne sais pas da nga bëgg taf-taf c'est-à-dire tout de suite mais computer mën na la jàngal loo xam ne c'est pas ça. xam nga dafa am yoo xam ne il faut nga jaax ci dafa mel ni tey ji taalibe ndongo daara mais day dem jàngi sëriñ jàngal ko ba bu muy wàcc alxuraan mën na bindal boppam kaamil et tout ça mais loolu la ñuy wax jàng ci xeet liggéey yépp nag nit moom il faut nga dem toroxlu ji ba pare nga doog a jëriñoo waaw maa ngi koy wax ci fas kaay daw jiitu naa jom jaa ko koy yóbbee liggéey ñàkk jëriñu yaa ko moom lew na la man wax naa li ma xam jom daal mooy liggéey mais bon yàlla dafa dogal ñun jamono yooyu yi amoon man temps ima Lamine di tëj cosaan papa yéyee ma doon tëj biir cosaan xam nga mais damay woy ba guddi du ma lekk du ma def dara te dama doon am benn satisfaction boo xam ne xam nga comme même chose bi ci morceau bi Adama Faye daf ko doon def Grand Omar Pène di ko tëj ci di ko jouelo mais actuellement jamono bi ñuy dund nii affaire bi dafa xaw a difficile quoi. waaw xëy na ñàkkul mu am xale comme ni ma la ko waxee sànq xale boobu ma lay wax noonu dëkk Kaolack ñëw Dakar bàyyi liggéeyam bàyyi léppam ñëw ne ma jaral na ko lépp ma tëj ko studio 3 mois moom moo fayal boppam studio fay ay millions yu bëri ñetti weer comprendre nga genre nit yu mel noonu bu ñu amoon yeneen genre yu mel noonu. mais vraiment affaire bi dina baax mais c'est-à-dire man je sais que c'est pas ça sera du lu faj du lu yomb quoi waaw loolu moom mooy problème bi dimbali musiciens yi taxul musique bi tamit que bu ñu leen dimbalee rek mu avancé c'est-à-dire style musique bi ñuy jouer nii c'est-à-dire style bi ñuy jouer nii moom moo c'est trop facile c'est vraiment maa ngi jégalu ci wax bi mais il faut ñu liggéey te pour nga liggéey il faut nga ñafe ko quoi. ñaari at la def léegi xaw ma 1 an et je ne sais pas mooy ci Covid bi la bi may def CDU expérience bon diggante boobu ak léegi bon sincèrement bu ma la waxee ne la gis naa fi changement damay wax lu la neex quoi damay wax lu ma neex waaw lu fi changé gum gisaguma ko quoi sincèrement
xam nga il faut muy leer quoi comprendre nga man su ma gisoon lu changé sincèrement dina nekk lu may neex trop ma wax ko daan ne si dégg naa fi sàngam dégg naa fi nangam mais waaw am affaire bi daal yombul parce que benn mbarit la bu dajaloo boo xam ne diis boo xam ne pour ñu pousse ko il faut ñu def ndànk dañuy naxante rek def ndànk yàlla mën nañu jàppale et puis tamit du loo xam ne ni da ngay lu war a diñ la léegi parce que ni ñu ko sosee la sos baa doy waar waaw di ko seetaan ba mu doon benn genre ëkk boo xam ne bii pour nga dindi ko il faut nga def ndànk bi nag mooy jël aussi temps am patience car mën a muñ xam ne affaire bi lii moo fi nekk il faut ñu def ndànk rek waaw mais sincèrement bu dee changement moom ñi fi newoon ñi nga xam ne bi daal ñoo fi nekkoon les grands musiciens yi fi nekkoon ñi ñu doon déglu ba léegi ñoo fi nekkaat xale yi tamit aussi y a des am nay xale yu am solo yu ñuy def sincèrement mënuma lim xale yépp quoi mais di dégg naa fi ay boy chanteur yu mën a way bu waxuma ay ñoom Pape Diouf ak yooyu sax quoi niveau yooyu Pape Diouf c'est un chanteur comprendre nga mais am na yeneen xale yoo xam ne dama leen dégg ñuy way lu nice mais problème bi ñàkk expérience bi rek moo ciy xaw a des mais yàlla baax na yàlla nañu yàlla dolli sutura c'est des choses yoo xam ne ba ma koy way c'était en 85 ou 86 yàgg na xam nga donc loolu moom dafa mës a nekk samay parole quoi donc faw ñu doon benn il faut des fois nga xaw a insister nag waaw des fois da ngay gis conférence yi nga xam ne bii sax ci koor gi bu ñuy wax dañuy dem ba seen yaram tàng ñu ngi gis dañuy sax harceler gars yi quoi parce que dañuy gis ni que affaire bi ëpp na waaw parce que naxaate bi quoi parce que loolu dafa doy waar te yàlla kenn mën ko nax loolu lu ñu gën a taareel loolu ci la bokk waaw parce que il faut ñu yenente lu baax mu doon dëgg aussi waaw mais problème bi mooy il faut que ñu jéem a fipp quoi ñu fipp rek moo ñu ci mën a génne pour ñu doon benn mais bon baat bi moom xanaa yàlla moo ko xam quoi loolu moom sunu borom xam nga yàlla parce que bon sincèrement man déjà mën naa tëju suma biir kër 2 mois sama sœur ngi noonu mën nga ko laaj du ma génn mën naa tëju si biir kër 2 weer du ma génn du ma xamul xew ci mbedd bi bon da ngay dégg ñu naan ay naanal nen fii naanal defal lii mais man bon yooyu du mosuma ko def je l'ai jamais fait yàlla moom mooy maye rek merci